asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Pacifico bu ñoo ngi leen di siyaare di leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen masawu coono ma ñëw rek di bëggoon a yaxal mbindum Juan Branco bi muy wax ne ñu ngi woo Sénégalais yëpp ci ñu organisé wu maanaam ñu dajaloo booloo organisé wu pour jàppale victime de répression yi nga xam ne maanaam ñi nga xam ne dañ leen doon maltraité ak di leen torturer te gouvernement Macky Sall bi teg leen ko détenu politique yeeg ñi am ay mbokk yu deeg yëpp rek lépp lu ci waay am ci luñ la def ci lu jaaduwul rek te nga mën koo documenter nga jaar ci formulaire xam naa dafa partagé benn formulaire peut-être ci Facebook bi mu ne nga remplir formulaire boobu dinañ ko seet incha allah suñ ko mënee partagé ñu partagé ko mu ne ku am problème boobu maanaam dañ laa jàpp yóbbu la police torturer la yooyu yëpp tëj la nga remplir formulaire boobu te boo remplir formulaire boobu ba pare aussi nga boole ci lépp luy preuve ak sa tour sa sant sa pièce moo ci mënee boole sa pièce d'identité nga boole ci sa pièce d'identité ba pare signé ko maanaam yow miy dénoncé maanaam genre plainte la rek maanaam dañ la yóbbu tëj la jàppale ci loolu yoon nga wax niñ la jàppee wax liñ la def yëpp boo paree wax yaay kan ba pare jël sa carte d'identité sa photocopie carte d'identité boole ci document boobu boo paree nga doo ko envoyé ci preuve@juanbranco.fr Juan Branco bi nag kii bi rek ngay def initial tour bi rek ngay def envoyé ko loolu lees fa envoyé rek dana egg ci moom te dina ko traité pour yokku li nga xam ne dénonciation yi nga xam ne jotoon na ko def CPI ñu yokk ci ay preuve ba pare lii ci dolleeku comme détenu politique yi nga xam ne seen cas vraiment wax dëgg yàlla ku déglu vidéo yi fii jàll rek da ngay xam ne doonut loo xam ne dañ ko war a bàyyi mu jàll noonu ndax dañu nekk réew moo xam ne aussi am réew bu fekkente ne lu ñu leen teg ñu nangu ko rek toujours du ñu woo kenn ci mu répondre ci ay responsabilités am rek du am fu mu yem maanaam kii da koy def amu ci dara los koy toppee bu keneen ñëwee da koy def mais une fois ñu am ñuñ ci topp ba sanctionné leen keneen ku ñëwati da ngay xam ne lii kat boo ko defee lii moo la ciy fekk kon ñu jàpp ci liggéey bi li tax mu ne mu ngi woo Sénégalais yëpp nag lii dafa nekk loo xam ne dafa dal ci kaw Sénégalais yëpp ndax tey ku ci amul mbokk sax boo seetaanee vidéo yi am na ñoo xam ne dañ ci jooy ba sonn ndax histoire yoo xam ne doo xam foo koy teg da ngay yaakaar ne sax lii nit mënu koo war a teg moroomu nitam nit waru koo mën a teg moroomu nitam non dafa jéggi dayoo da nga naan lii nii naka la ko nit war a mën a tegee moroomu nitam bu koy xool bu waxee mu dégg boo ko laajee mu tontu la nga laaj ko mu ne la lii ak lii ak lii moo am nga teg fa loolu yëpp mu indil lay preuve yu leer comme xale bi ñu jàppoon nga xam ne ay parents yëpp a gaañu gu tegaloo ñëpp dee malgré tout ñu jël ko yóbbu ko tëj ko li dafa metti kon ku ci mën a jàpp rek ci ñu jàllale message bi ak ku ci mën a jàpp boo amee détenu boo xamante ne ni xaj na mënul remplir formulaire bi nga jàppale ko rempliral ko formulaire bi envoyé ko ndax xëy na nag du ñëpp ñoo mën a envoyé ci courrier électronique beeg yooyu mais na si ñëpp jàpp rek ndax liggéeyu sénégalais yëpp la comme ni mu ko waxee mu ne mi ngi woo sénégalais yi kon bàyyiwul kenn képp koo xam ne yaa ngi dégg message bi wala nga jot nga ci message bi rek ak noo ci mën a jàppee nga jàppe ci noonu da ngaa am ay mbokk da ngaa am ay xame yoo xamante ne nii am nañu lu ñu souffrir ci lii nga xam ne moo xew ci gouvernement Macky Sall nga jàppale leen bañ mën a documenter loolu yot ko Juan Branco jërë ngeen jëf.